salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission Tektal di wax ne seen bët suñu mbégte jëm seen nopp suñu bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñu farlu Tektal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seetu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci gis ngeen ma fi ma nekk nii maa ngi nii ci digg àll bi ci benn guy gu ñàng goo xam ne que fi nekk nii lu ma mën maa ngi koy léemu lu ma mën maa ngi koy jàng ku man nga ñaanal ma parce que suñu liggéey bi lépp ngi ci biir waxuma ñaanu kii nag bépp julit mbokk ci mais ñaanu ber loxo spécial ñi ngi nekk ak kii di Thierno Moussa Sow bu Bayax Thierno Moussa Sow doon nitu àll di nekk ci àll ba nga xam ne foo ko gis dafa dem ba niroog garab ndax bëgg garab Thierno Moussa Sow te indeeti nga ne fu garaaw foo xam ne que yii moom mas nañ fii ñëw ay at mais man xam naa danse bi moo tax dama lay bàyyi rek ngay wax man damaa wane de man ak xar matt lan àndal ak docteur Wade ak Baye Massamba Diop ak maam Thier ak ñëpp ak Petit Sow waaw jërëjëf yaa koy teg sa loxo bismillah maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi ñu seetaan yëpp di leen ñaanal jàmm tey jii nag ñu ngi ci guy gu garaaw gi guy gu ñàng nañ gi fi nag oto yi paan jafe-jafe am aha ñëwaat nañ fi mbokk yi ñu ngi ci buntu guy gi Guy xool leen pont yi fukki at ha ak juróom ilaha illallah xool ngeen pont yi xool leen li xool leen liggéey bi mi ngi commencé dindi gis nga ko nii jaaseem la indi de waaw waaw man mu taxaw beneen côté wala jaas ji baa du mooy wala waaw yaa yoon na bi jaayidul kufaar wal munaafiq na wax lus barke sëriñ Mahamadul Fadilu Mbàkke ak sëñ Fall gis nga ko yaa salaam ha perkaal lañ dindi de gis nga ko mi ngi dindi liggéey jàmbur yi en direct gis ngeen ko day mi ngi dindi liggéey yi xool mi leen ngi xotti xoolal dàll man du man de moom la Thierno Moussa Sow la xool leen dàll mi ngi dindi kayit yi ak dàll yi gis ngeen ko léegi nag Cheikh ñu dugg ci biir guy gi ñu dugg ci biir guy gi comme guy jàmbur la dansé ay du weesu bàyyi dee na de mais moom la de man damay fësal rek Tektal TV nag équipe la du man kese man ngeen di gis mais équipe lan excellent ànd na nag docteur Wade excellent Baye Massamba laa ilaha illallah daa mel ne xeer lañ ko sës même waxuma la dara mais fi nu teg suñu tànk rek daf mel dañ fee sangoo pare de pour en cas excellent Cheikh waaye yéen tamit caméraman deen ak si seetaan ma man kese ma am ñu équipe lan excellent fii kaay jëlal ñu fii sum kaay excellent gaa yaa ngi pat pati de xoolal Cheikh docteur Wade xarbat gis nga ko ay bopp ngi fi ay bopp ha ilaha ndax ah gis nga ko waaw gis nga ko docteur Wade nitu jàmm la ay waay xoolal dàll yi dem na côté ah ilaha illallah daal yu yàgg yaa ngi nii xoolal dàll yi xoolal ah ay waay Afrique lan nekk de di tubaab lu rek toog leen foofu di tubaab lu rek di nga dégg ko naan ma wàññil wax ji dinaa téye micro di ot kii kun fi indi amoo fit doo wax xoolal dàllu xale yi ah ilaha illallah xoolal yi yëpp lii moom exemple ci gàttal war naa mat 1 million de ponte moom ci gàttal xoolal gis ngeen laa ilaaha illallaah Tektal am na gan ay waay kàbb Fall yemu na gis nga ko wuu sama ndey garab yaa ngay naaw Afrique lan nekk de Thierno Moussa Sow la bu Bayax lii moom ku ko wax ci àddina moom doo ko gëm ni lii di doon toog place Joe Biden bi sax jaru ko caabi bi ah gis nga ko caabi moom lu ko waral fukki at xam naa ñi ñuy tëj seen làmmiñ rek tëj seen làmmiñ gis nga ko Cheikh jëlal fii jëlal damay toog naan Afrique lan nekk ñuy tubaab lu di seetaan baax na Afrique lan nekk de Afrique ak réalité boppam de ha ilaha illallah gis nga ko de xoolal bopp yi li bopp lan la lii daa mel ne bopp fas la bopp fas bee bopp lii mooy bopp fas la bii waaw lii bopp nag la bopp nag lii bopp bopp lii moom xaw ma bopp lan la kii bopp gis nga xaw ma bopp kan yi la waaw xaw ma kii bopp beneen bopp bale nag ay bopp la de ak Yii der yi bopp yi bët, gis li nga. nag deru bukki nag gis nga de lii de ay deri mala la xoolal fii ah jëlal ma fii ay waay jëlal guy gi fii gis nga ko gis ngeen pont yi waaw gis ngeen ko xaaral ma sarax kii ngir yàlla ah kii da nga koy dindi dama koy dindi dimbali ko ndeysaan oh là là xam naa fi nekk après fa la yaram wa jaare oyof toy xaw ma lu ko war a ndekete émission Tektal ma ngay nelaw te émission Tektal rek leen la koy problème am mu dal la ilaha illallah dimbali leen mais man dama ne 1 million de ponte mais lii taxaw lii est-ce que 2 millions de ponte saa xool leen lii ci ponte yi comme yi yemb xool nga billaay kuy tubaab lu Afrique la nekk de gis nga ko Thierno Moussa Sow jaasi la yor mi ngi dindi de moom de moo fi nekk dindi liggéey jàmbur yi Afrique la nekk nag man nii may waxee sax war a wax du ci micro bu tàkk dañ naan ma damaa bari wax waaw laa ilaha illallah waxama war de moom nag nay dindi rek
il faut ngeen di nandate moment bi muy dagg jër jaas ji di dagg bu ma noppee lu leen di tegal ci télé bi lu leen di seetaan il faut ñuy wax ngeen comprendre bu baax laay la liggéey yaa ngi noonu de am na ñoo xam ne que nag nii muy dindee liggéey dañ naan est-ce que moom defu ko fa dem di ko dindiwaat pour war na la Sénégal moom kenn mënu fee mucc moom loo def ak nañ koy xalaate est-ce que moom defu ko fi lii kan moo am jotu ñëw di ko fi def ci kenn nit ku ànd ak xelam lii ci pont lii moom ku ma ko fi daaj la woon jox ma transfert Neymar ba sax du ma ko jël acca Cheikh ñu dem la gis ngeen pont yi Cheikh jëlal cameraman jël ma ñu comprendre li ma naan 1 million de pont ban xomb ba mu comprendre ba pare jëlal ma yi ñu jël yi percal waaw xoolal percal yi la ilaha illallah mais fii daa mel ne moom bu ñu dindee war nañ mën a lire tur ñu xool ñu doon liggéey fii ñu deñ ëpp naa def li nit di jiital carax yaa ngoog la ilaha illallah mais guy gi moom lim nangu moom rek ko nangu de lu tax gis nga de acca ñu dem mais léegi Thierno Moussa fii nag ñu fi sangoo nag fii ci suuf xam nga dafa tooy nañ dem ba ca émission ba ñuy jeexal ko ñu jeexal ko waaw gis ngeen ko de am nga li nga jógee damay changé yére ci biir émission bi bu ngeen may seetaan may sol leneen li ma fi gis laa xamul parce que ay dara ngi nii ay mbir yu doy waar a ngi nii boo gisee fii ma naan leen 1 million de pontes gars yi xool leen fii lii boo gisee ma naan 1 million de pontes xool leen yaa ngi gis ah lii moom du ma ko laal Cheikh kaay ma évacuer leen nga génn waaw génnal ma génn ñu ngi may fii kay moom wax dëgg yàlla gumba jër ta wax gëmmal damal ma ñëw génn fii moom maa la ko gën a yàkkamti lool sax damal ma ñëw jàmm ak salaam waaw damal ma ñëw waaw bàyyi leen ko mu des foofu nekk ci mbiram am na ci lu mu nekk man nitu ordinaire la moo tax ma bàyyi ko kii dul nitu ordinaire mu des fa dugg na ci biir de feeñatul de kon daal doy na waar de abonné leen Tektal TV Tektal TV moo leen indil lii ñun fu ne leen dem ci àddina bi ah waaye yow te daal image du jour rëcc acca ñu dem Moussa waaw lii lu ko waral tel bi nga tel bi ak leget gi génnee borom ci jafe-jafe yi rek ñu dem ilaha illallah borom daal day sant sa dukki waaw acca léegi nag Afrique la nekk de Tektal TV ngeen di seetaan ak Thierno Moussa Sow la ilaha illallah naka la Moussa Sow mais Thierno guy gi moom yow da mel nag fi yàkkamte jóge di lu xew foog ma jóge fi foog nga jóge fi waaw ma fi jógee ba ñàgg nag ñu waxtaan ah bon waaw day na waar de yàkkamti naa dem de acca leen ñu dem bismillahi rahmani rahim mais man danoo mel lu jóge ci guy gi rek sama bopp bi commencé métti de da ngay léem waat wala déedéet sa bopp bu ko dara dal Cheikh bu ko dara dal dara du la dal ah kon man naam naa ji la rek naaj bi la rek ni ngeen ñu toppee guy gi Thierno Moussa Sow tey xam nga lu tax yàkkamti na fi jóge def dindi na li muy dindi rek ñu rëcc di dem instant bi dañuy duggaat ci suñu oto demaat faneen xooli laneen lu ñu fay waxee même bu ma neexee ma changé yére fii daal nañ fi jóge jàmm Tektal TV abonné leen Tektal TV jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi yéen a ngi seetaan Tektal TV ñu nekk ci àll bi di dund lu tar sànq mitaanam jëkk nañ jëkk gisatoo leen ma xam ma fu ma dugg diggante bi ne li dal ci li dox ci diggante bi nag ku leen ko bëgg a nettali ci mitit moom mooy loolu jaare nañ fa dugg ci oto bi mel luy nelaw jaare nañ fi dugg ci oto bi mel lu tayal ñuy wax ñuy suñu bopp bi nekku fi ndax lan liggéey bi dafa metti li ñu dajal ngeen comprendre rek toog leen nii rek di ñu xool nii rek yaakaar ne wax bi dafa yomb waaw baax na et puis nga teg ci leneen nag nga den nag suñu doom bàjjen yi ay pël bu yor jaasi teg ci bu yor jaasi xam man lan la baal ma xaritoog moom rek ndax jàmm parce que pël moom lan ma doon Thierno Moussa Sow ñu dàkkante leen ak jaasi jërëjëf Cheikh maa ngi lay nuyu di nuyu mbokki taalib yi ñuy seetaan yëpp waaw danga maa ngi lay nuyoowaat parce que nuyoo woon nga ba saf nit ñi te di nuyoo ba sàppi nit ñi moo gën ñàkk nuyoo ba soof nit ñi kon dëkkal nuyoowaat jërëjëf di nuyu ñi seetaan yëpp di sant sama sëriñ Cheikh Khady Bam sëriñ Abdou Lahad jaasi ji su ma ko yorul woon léegi ñu dindi mun na jafe dindi su ma ko yorul woon duñu mën a dindi garab yi nit ñi sangoo su ma ko yorul woon du ma boo ñëwee tamit du ma mën a wut lu ma daggee yenn yëfi séeréer yi wala yëfi njaayeen yi loolu moo tax jaasi il faut ñu yor ko der bi ñu yor sax jaasi ak paaka moo koy fees jaasi ak paaka moo koy waaw boo ko yoree nag yorinu nit loolu baax na jërëjëf Cheikh kon daal dégg ngeen wolof naan paaka wala jaasi kenn du ko jiitu ci mbaram ku dee si dégg wolof boobu lii mooy mbar bi lii mooy jaasi bu duggee ci biir rek ku ko fa jiitu nag xam nga ne foofu du sa place ci wolof léegi nga ne tabaski yàlla na yàlla may ñëpp ñu am lu baax ci tabaski ami xar am jàmm am salaam ñëpp ñu amuti xotteeg am nañ jàmm ak salaam daal mais
bu tabaski ñëwee rek comme ni ko Youssou Ndour di waaye moom Thierno Moussa Sow yor derab mais der bii nii nga taxaw der bi mooy deru lan la ak lu ko waral ak lu tax nga taxaw ci ak lu mën. jërëjëf Cheikh. waaw ñi ngi ci àll bi. biñ jógee ci guy gi nga xamante ne. guy gu baax ga ñuy yàqee nit ñu baax ñi. ñu ñëw ci guy gii nga xamante nag. pour fi la ñuy rawale nit ñu baax ñi. nga jàng jotaay bi yaa ngi ci bërëb boo xam ne bërëbu ay xeer la. ay xeer la. yaa ngi dégg. nga nekk ci guy goo xam ne fi mu nekk suuf si dafa pant. dafa wàcc. dafa wàcc. léegi nag Cheikh. waaw ndox boo ko sangoo mu wàcc ci montagne fu mu jëm ci suuf. bërëb bi dañ fiy ñëw pour sangatu. pour dindi liggéey. képp koo xamante ne liggéey dafa nekk sa yaram. Cheikh waaw. bërëb bi ñu ne. waaw boo xoolee guy yi. seen heure mi ngi jot. heure bi nag la ñuy commencé am laalo tuuti. heure bu nit ñi liggéey heure boobu la guy di am laalo mooy heure bay ak sàmm. Cheikh. waaw guy gee ñu jóge dinaa la fi gaaral lenn. waaw bépp nit bu mos a gis ma ànd fa ak nit muy sangu wala muy def dara na la woo téléphone mosuma fa ànd ak nit saa yu ma fay dem rek dindi liggéey moo fay dindi. liggéey te it li ci ëpp yaa ma koy demande. su ma juumul ñetti at yaa ngi may laaj ñu dellu ci guy gi te it xam naa ne amoo fa intérêt lu dul yee doomu aadama yi ak wan leen liggéey. ñu am jàmm ak salaam ñu xam. liggéey bi ngay liggéey coono bi ciy sonn. yal na la yàlla sàmm. nga jëriñoo liggéey bi barki Sëñ Abdou Lahad. amiin tamit yow tamit yàlla gën la sàmm. parce que da ngeen di comprendre lan mooy Afrique. mooy am na nit bu am jot. ni mu yàqe sa dar nit bi day dem liggéeyi la. daaj la ci guy nit ki indi dàll nit ki jël sa yére taf fa nit ki jël sa tur def fa léegi bu ma fexee ba indi kenn koo xam ne que dina jël risque ñëw dindi liggéey bi nga jékki-jékki gis sa yaram di oyof te fayoo sëriñ ba dara fayoo Tektal TV dara ndax te ba am sax seetaanu mais guy googu ñu dem say liggéey nga fa guy googu turu Thierno Moussa Sow mën naa ma nga fa sama tur mën naa ma nga fa turu Kab Fall ma nga fa turu Amir Abou mën naa turu ku ne mën na fa nekk turu Ousseynou li mën na fa nekk Afrique la nekk gars yi am nañ jot am nañ kii léegi moom bu ñëwee dindi mais li tax bii nag da ngaa dindi am loo fa bàyyi ña nga fa bàyyi moom nu muy demee. waaw xam nga ñun suñu taxawaay ci guy gi rek. waaw dindi liggéey la. dindi liggéey la. taxawaay ci guy gi. Cheikh man sama adduna yëpp dama ci liggéey ci sama yaram. loo xamante ne su ma caaxaanul jàpp naa ne boo ma joxee xale buñ liggéey bu ma ko uufee. waaw liggéey boobu dañ. Cheikh sama. mais laal ma rek laal. yow sama xarit nga. waaw Cheikh. kon affaire yi dañ ah. incha allah yow liggéey du la jàpp ci kattanu yàlla. Cheikh ci askanu pël laa bokk. pël pire. pire te askan bi fonk ma lool. fonk la lool. ñi ma bokk ñu fonk ma lool. ba pare ma doon bëgg ko trop. bëgg Sëñ Abdou Lahad mu doon sama sëriñ. macha allah Cheikh. liggéey nit moo ko envoyé nit message moo yem. dinaa la envoyé wari wala leneen nga envoyé ko envoyé liggéey la. liggéey nit li muy jàpp mooy nit ki dootul yëngu. nit ki dootul wax fekk nga fa ay caabi. fekk nga fa ay sër. fekk nga fa ay dàll. fekk nga fa ay mbaxana. fekk nga fa ñoo xamante ne ay fas lañ leen fas ñu dénk leen guy gi du bouger du yëngu du def dara ñoom duñ yëngu. foofii am na ñu faatu ci ay accident foofu lañ faatoo. foofii am na ñu jël ngànnaay lor doomu aadama foofu lañ lore. foofii am na ñu fi liggéeyatul jaar fi torox foofu lañ leen yàqee. garab bii ñu jógee am na ñoo xamante ne seen poste ministre fa lañ ko perte dootuñu nekk ministre. foofu lañ leen yàqee. képp ku fa teg tànk rek wala ñu indi la fa rek dugg nga fitna boo xam ne doo ci gaaw a génn. ba ci am na ñu tàggoog seen xel. am na ñoo xam ne dof nañ. am ñoo xamante ne ñoo ngay jaay seen bopp. guy gu bon googu moo tax ñu koy def. man day waaw damay professionnel ci li may def. moo tax amul fu ma ragal a teg sama loxo bi. macha allah lépp lu ñu fay def ci liggéey ñeme naa fa dem. xaaral kon yéen ñi soxla numéro Thierno Moussa Sow bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir kii Tektal mooy daw dafa 77 602 01 01 77 602 01 01 602 nag boo ko jox ku déggul daaj te mu indil ko jafe-jafe mais 6 ngay def ba pare def 02 01 01 comme noonu beneen bi 77 541 12 81 77 541 12 81 541 12 81 ku dégg daaj ku déggul daaj yëpp mën na ko bind 81 8 ak 1 la beneen bi 77 872 84 84 872 nag 8 la ak 7 ak 2
ku déggu daaj mën na la sonal 84 ku déggu daaj yëpp mën na ko bi numéro yi am na WhatsApp 602 bi nag léeg-léeg di nga jot Alaaji Sow rakku Thierno Moussa Sow la boo jotul Thierno Moussa Sow yeneen numéro yi tamit ñoom kii ñoo nekk kii nu mu tuddati ñoom Seydina ngi nii ak Mohamed Sow mi ngi nii Sow ak Seydina Sow ak Jibi waaw boo leen jotul même boo jotul Thierno Moussa Sow comme da ngaa jëm pharmacie Pierrot fekkoo fa Pierrot mais pharmacie bi li nga bëgg di nga ko am fekkoo fa Thierno Moussa Sow boo ñëwee ñi nga jot li nga bëgg di nga ko am inshallah bu dee bitim réew jokkoon la WhatsApp bi am tamit nga joxe sa mbokk ñu jox ko garab yi wala nga am sa GP ñu jox ko wax ko nu nga ko utiliser lépp am Thierno Moussa Sow Bayaax la nekk Alaaji Sow nag dina nekk Géejawaay ngi ci dend ak stade Amadou Barry wooteel ci numéro yi rek ñu orienté la di nga am li nga bëgg bu baax a baax ci ay mbiram Thierno Moussa Sow Bayaax léegi li mu bëgg a xam mooy ci biir yére da ngay seen koo xam ne que dañuy sàcc ci yéreem nga ne mën na ci am problème nga seen koo xam ne que day maye yéreem nga ne mën na ci am problème kun jël yéreem sërëm musóoram siccoyam xeet yooyu ban dansé moo ci nekk comme Afrique la nekk jërëjëf Cheikh lim nga ay yére bàyyi ay yére waaw yi ma bàyyi limaa leen da ngaa bàyyi tiggu mooy tiggu mbootu bi ñuy boote xale wala ay laytaayu xale ay laytaayu xale yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel Cheikh da nga bàyyi lu ko boote sëru seet Cheikh da nga bàyyi sër bi njëkk muur am néew sër bu njëkk muur am néew bàyyi leen xel fi ñu ne yuuxu nañ ko rek sër biñ koy njëkk muur boobu gars yi dañ koy wut boobu liñ koy def mooy kuñ ci takk dootoo am doom la ilaha illa dégg ngeen ko de kuñ ci takk dootoo am doom kuñ ci takk ci xala dootoo nekk góor jigéen buñ ci takk boo xamante ne dañoo bañ nga sëy dootoo dégg alxayri yow sa àdduna yàqu na dootoo dégg alxayri ba ngay taseeg nag ku mel ne Thierno Moussa Sow mu mën a tojal loolu muy benn mooy sër bi ñu muur néew waaye sër boobu bu fekkente ne néew ba dafa feebaroon doo jóg mukk feebar bu yàgg ci la gaañoo bu gaañu bu bett yow dootoo wér dootul wér day wéyaale feebar rek di faj rek waaw ak sër bii nga xamante ne ci biir sër bu fekk loolu nag moom la ñuy fitnaalee ay nit ay famille ñuy jëlante ngànnaay di gaañante di defante lépp loolu weñ bu jóge ci accident la wala deretu accident garab dafa am garab yoo boo ko wutee ku ko laal yàqu yàlla nañ ci yàlla musal Cheikh des dëru seet kii seru seet bu fekkente ni seet bi dañ ne léegi dañuy maye doomu diw ñu ndeyale ko Fat Sow léegi bàyyi ko Dudu Sow rek waaw Dudu daal di ñëw ne Dudu Sow rek laa wax waaw damaa bëgg nga fexe ba ñu wutal ma sër boobu mu yónni Ndey Caam Ndey Caam daal di ñëw jënd beneen sër bàyyi ba ñu teg dara desul lu dul ñu muuri seet mu changé sër bi dugalaat ko fee ndaw si sëyam bi du ko jëriñoo ñàkk jëriñoo bi comme mooy lan da dul yëg bànneex sëy des fois du am jàmm wala day tas te bu tasee yàlla na li muy amee sens mooy mu bañ fa yàgg tëdd fa benn place jëkkëram bëgg ko mu bëgg jëkkëram dootul jóg ñuy yëkkati suba ngoon bopp bi metti muy xelli deret di def lu ne ba saa yu sëy bi tase rek mu nekk ci jàmm bon série yi nga xamante ne da ngeen koy yéene ab seet dee leen ko sàmm mu des mbootu sa mbootu buñ ko sàccee sa njur la ñuy yàq sa njur la ñuy yàq mooy koy jur bandi lay doon sàcc lay doon naankat lay doon xeexkat lay doon xulookat lay doon loo wax du ko déglu sër boobu mi ngi doon muy ñetti sër dégg ngeen ko sër yi bàyyi leen ko xel bu baax a baax ñu dem ci kilifa yi bu fekkente ni kilifa nga ku am kaddu ñu jot sa mbaxana borom kaddu kilifa sa mbaxana kilifa ñu jot sa mbaxana wala ñu jox sa mbubbu njiit laay waaw wala ñu jox tubéy booy sol buñ la liggéeyee ci tubéy boobu da ngay ñàkk kaddu ba pare da ngay naqari deret ba pare da ngay jote waaye da ngay mujj benn nit dootul ñëw ci yow ñëpp dañ lay won gennaaw mbaxana rek même casquette day valable wala cap waaw lépp luy këpp ci bopp rek même kaala lépp luy këpp ci bopp rek yooyu yëpp day dindi kaddu kilifa day dindi darajam léegi nag mun na la xiirtal ci sax ngay yabal say taalibe ñuy def ay musiba yoo xam ne amalu la njëriñ wala ngay waxi toj-toj sax ngay waxi toj-toj waaye di dootoo xam looy def loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal léegi ñu ngi ci cadre ni ñuy jëlee def liggéey léegi li ma bëgg a xam ci wàllum liggéey kun liggéey moom dindiwul xamul ne dañ koo liggéey wala soit xam na ko jugu ci ba deewaale ko wala tamit muy dem ba mu yàgg nii moom jéemu ci dara liggéey ba man comme yow man nga koo dindi nii wala man liggéey ba dafa am fu muy toll toj wala mën na dem ba nu mu mujj kun liggéey te jubluwu ci quoi wutul benn pexe pour dindi ko jërëjëf nit ki bu fekkente ne dañ ko liggéey te xamul ndax liggéey nañ ko
nan la koy xamee. loolu li mu koy xamee mooy ni liggéey bi feeñee ci wàllu wér-gu-yaramam. nit ki il faut am lum ñàkk. léegi day ñàkk kàddoom. day ñàkk darajem. day ñàkk alalam. mbaa mu ñàkk wér-gu-yaramam. wala mu ñàkk njabootam loolu mooy wàllu bi nga xamante ne kuñ liggéey noonu lay mel. waaye boo ñàkkul sa xel ñàkkoo sa alal ñàkkoo sa njaboot bàyyiwoo say waajur ñàkkoo sa liggéey ñàkkoo sa wér-gu-yaram liggéey jàpp la. liggéey jàpp déedéet liggéey bu la jàppee yooyu rek la mën def nit ki day jaar ci alalam wala mu jaar ci darajeem wala mu jaar ci mbooloo bi mu àndaloon mu dem ba kenn dootu ko faale kenn dootu ko bëgg kenn dootu ko saf léegi nag moom dootul bëgg kenn xol bi bax mu jël saaru xabtal boobu moo mën a indi nit ki xaru xabtal boobu moo mën a indi nit ki dootul waxe ki mbokkam xabtal boobu mooy indi nit ki bàyyi palaasam xabtal boobu mooy indi nit ki dem ba yàgg muy mel ni kuy dégg ay nit ñooy wax mu naan am na luy wax am na luy dox ci man am na luy ñëw loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal seen. mais liggéey fu mu jaar parce que tey par exemple yow boo tuddee Kab Fall wala nga tudd Ousseynou Ly yéen ñaar seen yaay man am ñaar ñoo am keneen ku tudd Ousseynou Ly ci àddina bi xam man am léegi seen yaay yi tombé ak yëpp bu tombé bu ñu liggéeyee comme ñi tudd Ousseynou Ly ñëpp feebar bi da leen di dal wala kenn kin cible rek lay dal. numéro téléphone yi fi nekk yëpp am na 77 76 70 waaw waaye dafa am chiffre yu leen di teqale boo nee Thierno Moussa Sow dëkk Bayax doomu diw ak diw boo waxee ñëpp xam ne man ngay wax boo wootee boo nee Thierno Moussa rek man rek maay wuyu liggéey yow yaay jël ban at la nit ki judd kan moo ko jur fan la dëkk lu mu doon ay doomam ak njabootam yëpp nga adressé comme ni ngay bu adressé doo def bari rek doo def benn transfert xaalis rek nit ñi daal di ko jël ki ko moom rek moo koy jël mi ngi noonu liggéey noonu mais fu mu jaar ba àgg France nag comme ki nekk France ñu liggéey ko mu nekk ca bi kii jot wàllam ci liggéey bi fu mu jaarul ci fii nii GP yóbbuwul ko transfert jërëjëf yaa ngi tudd Cheikh Diop waaw sa tur fan la nekk ci yow sama tur waaw laaj naa la ko man ab laajkat laa mi ngi noonu turu nit benn affaire la boo xamante ne dafa nekk ci moom mooy léppam ci lay amee daraje ci lay amee tur ci lañ koy tuddee ci lay faatoo ci tur la ñuy liggéeyee nit mais surnom kon du jàpp la surnom bu ko nit ki dee wuyoo ba mu nekk ci moom mën na jàpp mën na jàpp lépp looy wuyoo rek mën na la jàpp Cheikh nit turam du jeex te dina dem ba tuddee boo ko tuddee kenn du ko gëm nit turam dina nekk ci moom foo ko tuddee ñëpp ne diw am na ko xam boo ko tuddee léegi rek boo ko tuddee ne diw a nga ne rek ñëpp daw génn tur bi la tur la ñuy yàq déggoo nit ñi naan doo yàq sama der bi du bënn du foofu mais tur bi la ñuy yàq ba buñ ko tuddatee ñu xam diw la loolu moo tax bu ñuy liggéey nit nag ci tur bi la ñuy dem mais ku bañ ñu liggéey ko loo ko mënal ak ku liggéey ba pare nga war koo dindi nag loo ci mën jërëjëf Cheikh waaw te dégg naa di nga ci laaj lu baax nag dama koy yokk sax da nga koy yokk waaw da ngay wàññi yërmande ji wala nu demee noonu wala clients yi dafa am ñu xam nga boo li ñuy daj maag yow dañoo xëy di ko def boo ñibbee ma takkaat samay dàll Cheikh garab yi may wuti fii yëpp amatu fi damay def gasoil wuti ko dafa laaj ay moyens dama ciy sonn dama ciy daj lu ne te wóor na ma ne billaahi wallaahi wal kitaabi garab yi gën laa yor garab yi gën nga billaahi wallaahi wal kitaabi dama ne la garab yi gën laa yor est-ce que xam ne tey laa mas a ànd ak yow ci àll ñu defagul lu war a ma 30 minutes gisaguma ngay dagg ci garab yi lekk xaw ma lim tilima tax xaw ma nu mu demee noonu da ngaa ñëwagul ci garab yi ma doon lekk mais kon léegi nga commencé buñ ci excès rek nga gis ma koy jël parce que yi may jël yëf yi yëpp am na njëriñ Cheikh waaw man école laa ci fi ma nekk école nga ci mais daal kon garab yu baax nga yor léegi nag ku bëgg ku liggéey nga bëgg ko dindi ak ku bañ ñu liggéey ko bilende bu saf sapp ba mel ne balu teng si dóor mu delluwaat bilende ba yàq nooy dafa yor garab yoo xamante ne dañ la koy jox tey waaw nga sangoo ko tey waaw bu dee dañ la sëfoon mu deñ tey mais dañ lay defal loo xam mun nga toog 10 ans doo xalaat sax dem ci sëriñ barki Cheikh Ahmadou Bamba non Cheikh Moussa Sow yàgg fi te wér dañ la koy jox tey nga sangoo ko tey li nekk ci yow deñ tey nga doxi say soxla tey sa yaram oyof ba nga mel ne ku tey non mais yàgg fi te wér jërëjëf bi mi ngi bayax mi ngi sax Amadou Bari numéro yaa ngi noonu ci garab yaa ngi ci Thierno Alaaji Sow mi ngi ci xale yi nga gis xale yi nga gis ay xafisu alxuraan lañ xale yi ngay gis nii waaw kii ngay gis nii waajuram famille bi ñu nekk ko ci seconde rek ñu wane la pour ñu ku la gis nu mu tudd Cheikh Mouhamed Sow mi ngi génne Fass Adi Touré
Fass Ali Touré. fa la génnee. doomu Aliou Ousmane Sow Ndiobène. papam di xaafisu alxuraan. di borom xam-xam bu mag. famille bii ñu nekk ku ci ëpp papam xam-xam amut. li may wax nii mbokk yi may mbokk xam nañu li ma wax. kii papam ku ko ëpp xam-xam amul. bi mu defee ci moom li muy def Fass Ali Touré bu mu génn alxuraan. daf ma koo indil ne ma jàngal ma ko sunguf ak reen. bi ma demee ba xam ne mën na dara ma wàccee ko. papam dana ma des na joxaat ko leneen. dolli ko bon école laaj samay famille. des na keneen mu nga tole mën nañoo may tuuti rek alxuraan ñu dem. ñamal ñu alxuraan da ngay tajwid wala looy door. waaw lu leen neex rek. lu leen neex defal ci alxuraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم صدق الله العظيم ما شاء الله léegi nag ci garab yi nag dugóor moom lu muy faj dugóor loolu bàyyi naa ak sama nijaay lépp bàyyi naa ak sama nijaay kadd léegi bàyyil denc la. kii Cheikh. am nañ ci moom yaakaar suba. yàlla bu yàlla tas yaakaar. parce que bi mu wàccee. papam këru intellectuel la. papam borom xam-xam la mais dafa préparé njabootam jàngal leen ñii jàngi ñii ay enseignant lañ ñii ay directeur lañ fañ nekk. moom mu tànn ko ne ko yow laa bëgg nga yor kër gi. papam yow laa bëgg nga yor alxuraan bi waaye dama bëgg nga man ma. mu jël ñu nag cërale ñu ko. ndeysaan. yeeyu woon naa ko. mu ne daf amaat ñaari at. macha allah pour wan la ne rek école lañ ci famille bi ñu nekk. ci wàllu garab. ci wàllu garab dama cee yor garab yi nga xamante ne moo gën. ñu indi kële Seydina. macha allah joxal waxal tourné yow pour ku la jot ci téléphone mu xam ne moom nga jot waxal yaay kan. kii mooy Mouhamed Sow. yow yaay Mouhamed Sow. yaa nekk nii. pour ku la jot téléphone mu comprendre ne liggéey bi benn la. jërëjëf. jërëjëf. kon kan moo ñëw alaaji. kii mooy Seydina Ka. Seydina Ka. waaw. Seydina. gaa yi sant Sow nga sant Ka. kii nag mooy bu baax bi mooy bu baax bi. yaayam moo topp ci man. yaayam moo topp ci yow. kii maag alaaji ñoo ko jàngal seet. ñoo ko jàngal garab. d'accord naa lépp lu nit bëgg ci seet nga woo ko mu wax la ci loo xamante ni du deñ. ñii nag. waaw dañ leen di jàngal yar. jàngal leen teggin. jàngal leen respecté nit. jàngal leen garab di leen wax ne. bu leen ci tas sey bu leen ci fen bu leen ci indi loo xamante ne bokk ci woon yem leen fi seen waajur yi yem wuti ko xam ko mën ko léegi jamono dem jëlee ñu fi ni mu fi jëlee woon mag ñi da ngeen fexe ba sàmmee ko ni ñu ko sàmmee moom mii nag jàmbaar la Seydina Ka jërëjëf Seydina Ka président Sénégal bi war a toppaat ci 5e président bi sant bi fu mu commencé wala sant bi non loolu dañ koy denc ba si dañ koy kanam denc incha allah dañ koy denc ba si ku xees la doon wala ku ñuul non loolu jaruñu koy wax ku tuuti wala ku rëy ba si kanam rek ku yor leel wala ku yor nel dinañ wax lépp incha allah rabbi bu soobee yàlla jeex na kon daal moom seet la toogal kër Thierno Moussa Sow mi ngi formé kii bu baax a baax yeneen di ñëw kon moom daal seet mooy spécialiste bi daal mais liggéey ba léegi damaa bëgg kun liggéey nag nga dindi ko ak kun bëgg ko ku bañ ñu liggéey ko yooyu bu ñëwee moom da nga ne da nga yokk boo bëggee ñu bañ la liggéey waaw yàgg naa ko wax da ngay am turando da nga am turando ah bon waaw Serigne Cheikh waaw Cheikh Taalif nga tudd waaw waaye am na nooy liggéeyee tey nga ngénte sa bopp tuddee sa bopp suuf si ok comprendre suuf si mënuñu ko lekk mu jeex mënuñu ko dox mu daj mënuñu ko yëkkati mënuñu ko toxal mënuñu ko taal mënuñu ko rendi mënuñu ko def dara te mënuñoo quitté ci moom il faut ñu nekk ci moom am na ñoo xam ne seen turandoo suuf la yow sa turandoo ban la man ndax duma jant waaw mais jant léeg-léeg day sox sax de moo tax ba heure tëdd jotee ma tëdd waaw heure tëdd jotee ma tëdd bu ñu yeewoo ma yeewu te kenn mënu ma tiim ci kaw barke Rasulullah ndaalaan waaw tuutal ma turandoo boobu man kenn tuddeewu ma doom yow wutal ma turandoo yow waaw yow dinañu la wutal tur ñu wutal ma tur incha allah taala yow sunu rak Cheikh waaw ñii suuf lañu ñii ngelaw lañu ñii bët lañu boo leen gisee ñu gis la boo leen gisul ñu gis la te moo doo dem fu ñu nekkul ñooñu bët lañu fu xaalis nekk ñu jëli ko
fu xam-xam nekk ñu jëli ko parce que bët lañ ñi ci des ngelaw lañu fu ñuy jóge kenn xam la ñu xam mais fa ñuy soqe ko kenn xamu ko fa ñuy yem kenn xamu ko macha allah kon daal yéen ñi seetaan Tektal protésé wu defar sa bopp billahi wallahi wal kitaab ñii ñu daaj ci pont bi buñ dee junni juróom-ñeent téeméeri faatu nañ ñu téeméer beeg juróom fukk demuñu bi ci des bu ñu demee xamuñu lu ñuy def ñooñu ñuy yàq ci pont yooyu yéen ñi leen di yàq yéen a ngi noonu yàlla ngi noonu seen xaaj yëpp dinañu faatu te du ngeen xam lan ngeen di def jërë ngeen jëf ne du lu baax kon nag képp ku ñu liggéey ba mënoo am liggéey ba mënoo jóg fi nga nekk boo ñëwee ci Thierno Moussa Sow nee na di nga ci am lu kawe njort Afrique la nekk nag toog leen foofu nit a ngi nekk ci ngandi maamu société démissionné te kenn xamul lu ko waral loolu yëpp ci xabtal beeg liggéey bi la yooyu yëpp il faut ngeen bàyyi ko xel toog leen foofu di tubaab kuy sant nag moom dafa naqaree buy seetaan télé sax te seetaan Tektal naan waa Cheikh sa gars yi toog mais bu jaaxlee bu lay woo foo nekk mu fekk si la fa pour ni nit nag da ngay yóbbu sa bopp balaa ñu la yóbbu Afrique la nekk am na ci liggéey boo xam ñoo xam ne que buñ la jekkoo wan la ko jigéen ñi xaaj bi ci jigéen ñi seen noonu ay jigéen lan góor ñi moom am na ñoo xam ne que ci liggéeyukaay ba mooy loolu bu dee am na fi nga nekk ci liggéeyukaay di yéeg ñu yàq sa der nga ñàkk a yéeg ñu lay xeeb ñëpp a fi nekk kon da nga jóg sa bopp pour mucc ci yooyu yëpp ndax Afrique lan nekk Thierno Moussa Sow léegi ku dindi liggéey ba pare nag bëgg a samp nag nga xam ne que soit nga samp njiitum réew nga samp nit mu doon ministre nga samp nit mu doon député nga samp nit mu jiite CAF nga samp nit mu jiite FIFA nga samp nit mu daaneel président jiite Real Madrid samp loo ci man jërëjëf Cheikh samp doomu aadama waaw bu nayee mënul nekk bu nayee waaw dégg ngeen ko nee na ku nay yow taxoo ko jóg comme ni nga ko waxee rek bukki moom dégg naa dañ koo indiloo ku nay mu dem mu indi ku ñàkk rek teg loolu indi débat bu dul jeex ku yeewut mënut a denc secret mënut a samp ku yeewul waaw Cheikh jàkke yee fi ne ay kilifa moo koy ubbi waaw kilifa yooyu ñooy yóbbu ñuy dem ci armeel yi te mën na nekk même kilifa yi Cheikh boo bëggee jiite am réew da ngay jox réew mi lim moom suuf si nga jox géej gi lim moom nga jox yoon yi liñ moom nit ñi féexlu ci géej gi bëgge la niñ ko bëggee nekk ci suuf si fonke la ni ñu fonkee suuf si di la xëccoo jaar ci yoon yi dox wut si la ak di dox say soxla loolu nag da ngaa am say garab am say reen am say sunguf am yooy def Cheikh garab lu mu munut amut garab dégg naa pël moom dañ leen man da ngeen see courant pël bu saf sapp laa bëgg lan moo tax ñu bàkkee leen sunguf ak yooyu yéen pël yi liñ ci mën moo yéeme Cheikh waaw sunguf bu la neexee nga romb kër ëf ko sunguf tas ko am na sunguf yoo xam ne boo dox bu nit dof loo bu borom amul gàllaaj ba mu dox ak biir dàll mu sotti ko sa biir place dootoo jaay place yooyu yaa ngi ne bari am na sunguf boo xam ne duggee ci biir njaboot dañuy gental dañuy dem dootuñu delsi am na sunguf yoo xam boo ko xesee laal ku la liggéey yóbbu armeel ya am na sunguf yoo xam boo ko xesee def sa njaboot ku leen laal day dugal loxoom ci sawara am na sunguf yoo xam boo ko sangoo sa liggéey kenn dootu ci mën dara mbir mi nag mooy munoo gis liggéey yu ñu liggéey doomu aadama nga ciy teg sa bët ba pare nga daal di taxaw nag nga ne dañuy nax nit ñi loolu mënul nekk yow gis nga ne ñii dañ leen di liggéey di leen yàq xam nga ne bon kenn naxul kenn fii nga demoon léegi Cheikh 1 million de pont yooyu ñaata 2 millions de pont Cheikh ñaati dàll nga fekk ak njiit laay ñaati yëre nga fekk billaay ak leket ñaati bopp nga fekk bopp yi kenn xamul ak ñaati xeer nga fekk ak sangat bu tooy am na ñoo xam ne tukki nañ dootuñu dellu si ñi ngi foofu am na ñoo xam ne dootuñu am doom ñi ngi fa am na ñoo xam ne seen doom yi dañuy dee bu ñaaw ñi ngi foofu am na ñoo xam ne ay accident yoo xam ne dañuy jékki-jékki rek accident duñu xam lu leen rey ñi ngi foofu am na ñoo xamante ne dañoo tas dootuñu am jëkkër ñi ngi ñu liggéey foofu am na ñoo xam ne alal bi ñu amoon tey dañuy tàllal seeni surga loxo liggéey baa ngi foofu léegi nag lan moo xew ban réew lii ban njëriñ ban diine ban ragal yàlla nañ gars yi nañu waxante dëgg waxal ak ñoom de lillahi wa rasul nañuy waxante dëgg tey sangu tey wut ay muslaay lillahi wa rasul nañu moytu lépp loo xamante ne musiba lu yàq la ndax réew mi de liñ fi yàq lu ne ñun ñoo koy yëg suñuy doom rek fi nekk Cheikh fee de gis naa fi tur yoo xam ne yërëm naa leen trop ndeysaan Cheikh gis naa fi dàll yoo xam ne seen borom dootuñu dox dañuy ànd ak tànk dootuñu wér Cheikh gis naa fi mbaxana yoo xam ne seen borom dootuñu tëqalikoo ak bopp buy metti gis naa fa ñu caabi ñoo xam ne dootuñu wax Cheikh gis naa fa ñoo xamante ne dootuñu jëriñ seen njaboot gis naa fa ñoo xam ne société yi ñu yoroon ci kaso la leen jëmale
am ñoo xam gis naa fa xorom fa lañ leen indi luñ leen laaj ñu joxe te duñ ne déet ba kañ loolu nag mooy monsieur bi sëñ Cheikh ak jigéen ñi nga xam ne que seen borom kër da leen di gis rek tiit yóbbu fit weeg lu nee ngi noonu maanaam Afrique lan nekk wax naa leen ba sonn Afrique lan nekk jóg leen seen bopp di tubaab lu ba sànku nag toog leen foofu nit ñi am nañ jot tal nañ ko mën nañ ko kun jekku sànk la te nag nit ñi léegi amatuñ jot de nekk ci ku fi jógee ñu lay ñaanal yu métti yooyu noonu ci bisu dëj bi soxla yi am ngoon dañ koy doxi wala yi am suba ñu doxi ko kon nag da ngay fexe def lu baax loo xam ne que dootul gént ba mukk te ànd ak yéene bu rafet yar sa njaboot ci diine l'islam nga xam ne que li nga fi ji moo continuer sax jabbi nga xam ko sinon rek mooy loolu quoi parce que Afrique moom léegi yërmande wàññeeku na soxor yokku na tal nañ lu soxor daal te yooyu dara baaxu ci Thierno Moussa Sow léegi nag li ma bëgg a ñëw mooy jigéen boo xam ne que Effenberg la am na problème mu borom kër kooku loo ko mënal diggante bu gaaw mu sëy waaw képp ku ma jubóol man waaw di nga am borom kër koo jubóol xanaa dafa jafe képp ku ma jubóol ni nga ko waxee mu rëy nii xanaa jubóog yow dafa jafe tamit Cheikh dama gis ne hôpital da ngay ñëw rek ñu bind la ordonnance waaw ak ay analyse nga dox ci say mbokk def ko waaw te man kenn mësul dégg ma laaj million kenn mësta dégg ma laaj 500000 da ngay dimbale waate bu baax sax ci laaj bon ki mu jubóol mooy ki bëgg dara mais nag du ma yor or ak jama di ko fooyee bay mujj ci yor matt du ma ko def doo ko def lii ma yor mën na ko leer na te wallahi wal kitaabi dama ko mën sunguf ak ren waaw barki Cheikh Abdoulaye dama ko mën kon sanga trek dem sëy Cheikh waaw su ma mënul sunguf lépp luy murit di wut ci yoonu Touba yàlla bu ma ko am barki Cheikhul Khadim barki moahi boog jas bu damaa mën sunguf dama ko mën te yàlla dama cee may lu leer bu leer wallahi dama cee may lu mu ci bëgg def ma def ko Cheikh du ma foontu ci garab man képp nit ku mos a xëppoo samay garab wallahi wal kitaab jóge nga ci jafe-jafe dégg nga ko soit yaa ñëwul motal mais jóge ci mën nga direction bi nga jëmoon Mbuur nga bëggoon a jëm nga daanu ci Dakar dëkk Dakar yaa préféré woon nekk Thiès nga dem Mbuur mais ma dafa lay càngat ba pare nga jaar fa rek toog ñu lay sarax ak yàlla amul déedéet barke Rasul kon daal yow ku ñëw ci yow bu ko neexee mën na yëgle ne weer wi lay sëy wala ku d'accord ak man waaw ma defal la bayra ba xam boo dàqul sëy boo dàqul mais nag ko xam ne dafa bëgg ñu koy jox rek bu ko kii joxee mu ne xaaral ma xaal kële kooku du sëy mbaraan ok aha waaw jigéen ñi kon dégg ngeen ko moom dee daal nee na Effenberg yi deuxième mai nag loo ci man deuxième mai lan mooy deuxième mai mooy jigéen bu sëy tas bëggaat wala mu sëy la rek Cheikh sëy la rek waaw xam man na damaa yor samay terme il faut ngeen comprendre Effenberg mooy jigéen yi jël âge nga romb nañ 40 yi dem ci kaw good sa mooy jigéen ñi nga xam ne que romb nañ ay 26 27 jàpp nañ xale lan temps bi dem rek ñu tëw a jàpp seen bopp xale fasagun yéene sëy deuxième mai yi mooy ñu sëy tas bëggaat kon comprendre ngeen samay langage noonu la yëpp bu ngeen xool ci internet rek ngeen gis samay exemple nag ci allemand laa koy jël moo tax ñoom Effenberg ñoom Goethe ñoom Van Basten ak yooyu noonu kon daal ku bëgg a sëy léegi kuy sëy nag bëgg doom jërëjëf doom bu góor bu jigéen ak seex yëpp mënuñu ko garantil doom bu góor wala bu jigéen loolu ci borom bi subhaanahu wa taala la nekk waaw mais su fekkee da nga am feebar bu nekk sa biir ñëpp xam nañ ne garab yi ñuy joxe ñi ko fiy joxe ñëpp ñi ngi boot seen doom waaye nag góor boo xamante ne da nga tële waaw sa maniwu baaxatul yow leer na le da nga tële kaa ñu faj la loolu moo gën a gaaw nga am doom ku bëgg bàyyi cigarette ak yamba ñëwal xale bu tuuti sama kër boog fekk mu bàyyi loolu cigarette ak yamba ak sàngara képp ku am hémorroïde wala ndoxum siti soxlawul ngay wëri ba ñëwee ñu faj ko ci léegi ci amul benn cigarette ak yamba naa ci ñëwaat maam yow ki ko bëgg a bàyyi wala ki ay mbokkam bëgg ñu bàyyi ko boo ci gën a ay parce que parfois am na ko xam mbokk yi ñoo bëgg mu bàyyi ko mu jafe maam bu xamee ne lii garab la sax du ko naan li ñuy bañ mooy nga jël garab bi di ko njar ñi ñuy amal problème yëpp dañ lay yót garab nga bëgg koo def ci meew bëgg koo def nii di def leneen déedéet képp ku jëm dalal xel ba jël fa ay garab ba jëlee suñu garab tante sens la mun nga ca bañ a génn parce que comprimé yi ngay jël la képp koo xam ne da nga normal bëgg a bàyyi cigarette ak sàngara ñëwal ñu bàyyi loolu ko lu ñu defaat la nit ñi di ci teg seen mais ba léegi li ma bëgg a leeral mooy koo xam ne que bëggul bàyyi mais ay mbokk ma bëgg ñu bàyyi nañu fexe bañ a njar garab bi mu nangu koo jël waxtaan ko daal waaw bu ko jëlee rek bàyyi wallahi bu koy jël di bàyyi tux cigarette ak yamba gens ak pon ak gens ak naan sàngara aha kooku ku koy wuti koo dégg mu koy wax Cheikh na Moussa kooku moom Cheikh liñ ci war a def mooy takk ko xala rek xanaa takk ko xala di ngeen ko nee na góor bu doxaan bu bari moom bëgg a bàyyi am na loo xamante ne bu ko jigéen defee
mu jëfandikoo ko digganteem ak borom këram dootul tiim keneen mais loolu su boobaa borom xam-xam yi dañuy wax ne dafa araam parce que yaa ko teree takk ñaareel. moom loolu la ñuy wax. léegi ku bañ wujj nag loo ko mën a. ku bañ wujj. waaw mën na nekk de. mën na nekk de parce que man ñi bëggul wujj laa faral. ñi bëggul wujj parce que man maay président góor benn jabari. ah bon waaw man maay seen président. kon yow mbëggeel inde ngay dund. déedéet Cheikh nañ yem ci benn rek. ci benn liggéey. dégg ngeen ko soxna si xel mi dal la madame Sow barke Rasulullah. Cheikh est-ce que naxuñu ko. comme indi nga ko ci nag dañuy takk ñaareel bon fekk liggéey déedéet il faut ñu takk ñaareel léegi nañ gaaw ci takk ñaareel sa yéene mooy li nga njëkk a wax man ñeneen ñi laay waxal madame Sow waxuma ak moom léegi jigéen ñi bëgg wujj bañ wujj ku ñëw nga jàppale ko ci Cheikh waaw dafa am ñaar am boobu ñu def ko waxu suuf rek jigéen ñi xam ne dañ lay jël ci suuf waaw loolu moo gën nag waaw dégg ngeen ko jigéen daal ay code la nee na ku bañ wujj incha allah boo ñëwee mooy loolu koo xam ne que tamit dafa bëgg takk ñaareel fii maas tamit góor bu am góor mënuloo ko loolu moom. kooku kay dafa war a bañ a takk rek. bañ a takk rek mel na yow warul bañ a takk comme dafa ragal jarul muy takk. na yem ci kenn rek. loolu moo gën. léegi nag ab sàcc bu bëgg a bàyyi sàcc nag mënoon nga ko dara. kooku kay comme bëgg na bàyyi sàcc xam nga Cheikh xale buy sàcc. te parce que léeg-léeg da ngay dégg ñu naan diw day sàcc ba ñu yàq ko dañ ko yàq. non ku ñuy yàq bi ngay dindi. xale buñ sàcc sax yow sax xam nga ne fii ci réew mi am na loo xam bu ko raxasoo mu bàyyi sàcc. xam nga ko. waaw wax ko ñu waaye nag bokkut a déedéet. bon c'est que damay bañ nga jéem a ni ma xam naa ko ñu jàpp ne maa ngi xam dara di gëstu ëllëg ma war a doo fi émission bis bu ma duggee ci faj beeg ñaan bi ku ma jox sa xaalis bay boo ngeen dem laaj juge ak magistrat yi wax naa lu leer ci émission yi damay naxaate boobaa mënuma jéemuma damay dóor wax naa leen leer de mënuma de Cheikh loolu doo ko def waaw ñi koy def émission ba yàgg ñu faj yow xam dafa am ñoo xam ne dañuy wax lu bon ci sëriñ si man lu baax laay wax ci sëriñ si fésal lu rafet lu bon lu ma ci gis ci suuf ma defar ko ci suuf pour ñàkk ko mu yàgg moo tax ma bëgg sëriñ si fu ne ci àddina bi ñu dem fa ma yóbbu leen ñu defi émission di dem ci kaw asamaan seeg kaw jant beeg Allemagne ak France ak Canada ak fu ne Belgique ak Benek fu ne ñu ànd fa ak Tektal TV yóbbu sëriñ si ñuy def ci kii sëriñ si takk soxna yu rafet yi yor oto yu rafet yi oto Amir Abo nu mu tudd Bugatti Bugatti moom laa bëgg sëriñ yi di ko yor ngeen di ko yor man sëriñ lu baax laa soxla ci moom numéro 10 Amir Abo ak Kabou Fall la ma bëgg sëriñ si sol lu set am soxna yu rafet am oto yu rafet dëkk ci kër yu rafet ba pare bañ a triander nit ñi di leen jàppale. nañu liggéey bu baax. liggéey bu baax. kër boo gis. bammeel lay mujj. kër boo gis da nga koy génn nañ jéem a visé ñaar. oto yi baax na kër yi baax na soxna yi baax na mais ndaw yi la entouré. nga jàngal leen loo xamante ni dina leen jëriñ. leneen li ci des nga xam ne yuuxu dina mos a jib muy yow. macha allah. lii nangu nag. yàlla sunu borom du ku ñuy fëgg du ku ñuy forcer du ku ñuy tooñ. bu nee diw du def dara kenn du ko def bi ngay jàng alxuraan kenn programme wu la nga nekk animateur. bilaay. leneen lañ la programme tey yaa ngi ci li loolu kattanu yàlla sunu borom la. li may wax sëriñ yi rek. mooy nañu setal sunuy loxo. nañ góorgóorlu. te bu ñu nangu kenn di ñu jëy. wala ñuy làqu ci kenn mu ñuy utiliser ñuy def loo xam daf ñuy lor. parce que nag. yàlla rek moo fi nekk. billaahi wallaahi wa taalaahi lu dul yàlla dafiy dañ. téere yeeg alal yeeg yëre yu rafet yeeg tur yëpp. tàgge bu metti rek lay indi. borom tur tàgge bu metti rek. lay indi. bon nag même boo ko amee xamal ne am nga lu amul njëriñ moom rek lay indi. ñu taf la ci téléphone yi defi rongoñ. comme xam nañ ko nag. nañu dellu ci sunu borom. te dañ ngi xam-xam. may wax xale yii ne. yéen ñi ne ci man saa yu ngeen gisee may trian dem leen ñibbi. bu la tàgg responsabilité bi ma leen jox. dama ko liggéey ba mu mote ko ma jàngal leen ko ni ma leen ko war a jàngalee na ngeen ko sàmm te bañ ko foyee. macha allah. lépp lu ñu leen joxul diir bu ngeen fiy nekk bu leen ko laal. saa yu ngeen fi jógee ñu ñaanal leen bu leen jóge ci liñ leen jox. ak li leen seeni waajur jox. Cheikh Serigne luñ munti def nañ nekk ci cadre nit. cadre doomu aadama. fii sëñ Babacar Sy jaar na fi. fii Cheikh Mouhamadou Fadil jaar na fi. fii Maulana Cheikh Ibrahima Niass jaar na fi. fii Limamou Laye jaar na fi. fii Seydou Nour Tall jaar na fi. fii kenn dootu fi mën a indi xam-xam bu fi amul woon. billahi ñii kenn ku ne sa doom tukkal na jamono fii def fi loo xam kenn mus ko def. sëñ Modou Boussa Dieng kenn ku ne dégg na ko. sëñ Modou Boussa Dieng ñu koy nuyu baax kii njaboot sëñ Modou Boussa Dieng ak waa kër sëñ Fallou yëpp. dégg nga ñaan sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi tëwër. sëñ Babacar Sy ba léegi xale yi dafa mel ne ñoo moom a toogoon. Maulana Cheikh Ibrahima ni mu mel maa ngi nuyu xalifa bi barki dem bu dalal na ma dalal bu sedd sama xel. bu sëñ Modou Kara tamit.
kooku bu ko fàtte. wax nga dëgg wax nga sama xarit. waaw sëñ Modou Kara Cheikh Mamadou Kara Noreyni maa ngi lay nuyu. di la siyaar. di la wax ne day teraanga bi nga ma yónnee jot naa ci. macha allah. cër bi nga ma jotit xam naa ko. jàppale bi nga ma jàppale tamit gis naa ko. macha allah. fonk bi nga ma fonk it gis naa ko. maa ngi lay ñaanal di jaarale sama njaal ci Serigne Saliou Ndongo. ndeysaan. ak bëgg fallu ak Ibrahima Ibou Kara. ak Sall Kara maa ngi leen di nuyu sama mbokk taalibi yooyu nga xamante ne fu ñu toll ñi ngi may nemmeeku lu xew ci kër sëñ bi ñu wax ma ko Serigne Modou Kara nag sori ko jege koo gën jege ko du moroomu sori ko ak baax na yaatu na bëri na yërmande dal na woyof na te léppam Serigne Touba la Mbacke jërëjëf Cheikh maa ngi lay sant yow mi ko tudd sëñ Modou Kara ci ni mu mel ci man moom dafa doon koo xam ne que ñàkk xam moo tax gis nga média il faut ñu wax ak moom média dee leen xool ñu baax ñi seen valeurs yu rafet yi ngeen koy fésal te bàyyi yenn yi imagine sëñ Modou Kara boo toogee ak moom 10 minutes yooyu njëriñ lim la mën a yokk ci bëgg Serigne Touba ci wax njëriñ ci yéene ba yéene wala loo bëgg loo yéenewul sa bopp moo tax ñu ngi koy nuyu ak borom baax di ko ñaanal mu yàgg te ak sëñ Cheikh Mbacke ñëpp nuyu na leen njabootu sëñ Modou Kara ak sëñ Mahfouz ak ñëpp bàyyiwul kenn bu baax a baax di nuyu sëñ Abdou Samad Mbacke tamit bëgg sëñ Touba moom sëñ Soxay bu bëgg nañ ko nit ku baax la ku bëgg Serigne Touba di liggéeyal Serigne Touba ak maamam ñun daal ñu baax ñi leen xam baaxuñu bëgg nañoo baax bëgg nañ lu baax bëgg nañ ko baax kon yàlla nañ sax ci baax Thierno Moussa Sow léegi wàllum dëmm moom noo def ak moom dëmm am na wala amul Cheikh dëmm am na wala amul pour man loolu du laaj déet am na ñu koy werante ba nii de ñoo xam ne jàpp est-ce que duñu dëmm ñoom nit bu taxawee ci dëkk bi naan dëmm amul dëmm la loolu ku wax amul yow dëmm nga Thierno Moussa Sow ko wax de man maa ne nekkoon ci daara ngaay moom dama ne maire boobu mën na rey wet rek xalaat maire bi dama ne am man tam nga dugg ci taalibe di yotti taalibe loolu la def dama ne la ay nuyu Bint Fall ak Absa Fall ñëpp ñu ngi koy nuyu Cheikh Mexe ak Laman Jite Cheikh waaw dëmm yi dañuy muur oto dara borom daw ba dugg ci biir oto rey ñi mu nekk amul kenn kuy accident di gis accident bi parce que ñoom dafa am lu ñuy def ci yow dootoo gis dara Cheikh dëmm yi nii kii di lekkee gerte wànq di lekkee gerte noonu la ñuy lekkee doomu aadama yi fii ku fi taxaw nga ne dëmm amul yow dëmm nga déggal ko Thierno Moussa Sow nee na moo ko wax de gis nga ñun fii pël yi waaw bu nit feebaroon bu njëkk ba mu daanu ba tëdd dafa am reen bu ñuy wuti bu ñu riteew reen bi dañuy woo waa village bi yëpp ne leen ngeen dindi góor ñi dindi seen mbaxana jigéen ñi dindi seen i sër ñu daal di toog ñu daal di xëcc malade bi dindi sëram ëppul woon dama jum dindi dama jum seex dindi seen misoor laa bëgg a wax waaw misoor ñu dindi seen misoor yëpp daal di toog su ko defee ñu jël reen bi teg ci bakkanu xale bi kii feebar boo ci tegee dëkk day daal di dënn bi tëb bu tëbee tuuti mu yuux wóoy diwa ma jàpp fu mu la jàppee ñu ne mu ngi béréb nangam lan la jël ci yow mu ne jël na ci nangam mi ngi teen nangam wala mi ngi garab dangam ñu ne delloosil muy delloosi ba mu jóg toog su ko defee ñu daaneel néeg yooyu ñoo ñu dellu néegi taax am na ñu bëri tey ñu ñuy gis ñu xam nañ ne village ba ñu jógoon dañ leen daane bu dee ci dëkk bi ñu dëkkoon ci jër Baye Ousmane moo ko fa doon def sama papa Ousmane sama magu papa moom moo doon def loolu la pël di wax wullindi bu njëkk bi golo yi bi teen di am golo yi nekk ci garab yi nit ñi dañ daan yéeg fekk yi nga xamante ne pour golo yi nekk ci kaw la am luñ ko dindee indi ko dugal ko ci teen bi buñ ko dugalee ci teen bi képp ku nekk dëmm ci dëkk bi day yuux maa lekk diw man maa ko jàpp bés nangam di jeex di def nangam ak nangam bon nooy taxawee nga ne dëmm amut te ngay taxaw ba léegi nii ngay gis ku taxaw ne man mii sama doom bi dama ko war a fayee bor ñun dañ koy recevoir wallahi wal kitaab kii dama ko war a fayee bor te mënu ma ko fayee bor barki Cheikh Ahmadou Bamba mais léegi Thierno Moussa Sow nan ngay waxee ci fii Sénégal tamit léeg-léeg est-ce que tamit li tax ñu naan ku ni tooñ duñ jékki-jékki danay gis ñi ni jiñ ay dëmm ak yooyu ñu cëpp ñu yorul la ni doon quoi ay xeetu wala kaan ku yorul xaalis lu cëpp milliardaires yi duñ leen ko jiñ quoi loolu tamit question mais ñi yelwaan sax ay milliardaire du yelwaan milliardaire du yelwaan waaw du xaaraan mais tey jii nit ki nga xamante ne amul dara moom la néew dooleem di fës ba mu jëm ci yenn yi kon dëmm ak ñàkk koy waral la déedéet dëmm donno la deret la mas ngaa dëmm gis dëmm bu doon milliardaire wala Sénégal mais am na fi ñoo xamante ne xamoon nañ leen seen yaay doon dëmm te yor nañu alal waaw mais dëmm ku ci nekk bëgg a démissionné mën na nekk xam nga nit ñi fii dañuy damm laaf séeréer yi dañuy damm laaf pël yi dañuy damm laaf wolof yi dañuy damm laaf
nga jël famille yàq ñëpp ba dootuñu nekk dëmm gars yi dañ koy def. dañ koy def mais man ko yow. waaw. waaye bokk na ci li ma gën a ragal nag mooy dëmm. kon li ma gën a ragal ci àdduna mooy dëmm. parce que moom laa gën a xam lu bon li muy def. man liggéeyam a gënal dëmm. kon nag baa jóg nga ci ñun. jinne moo ma gënal dëmm. agresseur moo ma gënal dëmm. waaw taxawal voilà nga gën jégalu leen ko loola. déedéet man du ma jégalu man Cheikh bu may def émission lépp lu ma def moom laay def man jégalu ma benn dëmm. am na ay alxuraan bu may jàng xulu doo la aw doo ramana ayaman te doo fa loolu asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tuxaafit bi wa tax benn salika sabiran wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min zulli wa kabbiru takbiran ku jëm ci man dara xam ñëw leen xam ngeen wala ay yaaya nabi jaahidul kufaar wala munaafiq waxlus wala yaay sin ba foofu laa bi soroon a guddi am nay mbóot yoo xam ne que toog leen foofu rek maa ngi taxaw fii di maslaa tappet laa rek maa ngi jégalu mais alxuraan laa gëm bi ngi ne yàlla kon kun jàpp yëpp bu ñëwee nga lijjanti ko Cheikh dëmm bu ñu jàppee nit ci béréb am na nu muy ñëwee ci yow bu ko jox garab bu ko jox garab déedéet boo ko joxee garab nga remplacé ko nga remplacé ko waaw yaay mujjee doon dëmm am na non da ngay dee ok day remplacé ni am na secteur yoo xam bu ñu jàppee ba nga xam ne ñoom ñoo jàpp bu ñu ñëwee bul am garab bul am garab bu leen jox sax garab bu bon bu leen recevoir boo mënee bàyyil ñu dem am na ñoo xamante ne nag li gën mooy nga jël loo xam ne kenn du la jàpp ku la nar a jàpp jëfur loolu moo gën ku la nar a jàpp jëfur Cheikh dëmm am na Cheikh rab am na Cheikh jinne am na Cheikh liggéey nit moom dooma ko laajaat parce que lii nga gis ni yàlla la ko woon yàlla la ko woon billahi tayit Cheikh 1 million 500 de ponte wala 2 millions de ponte nit ñi nañ leen wax dëgg nit du jékki-jékki rek ne France amul France amul xanaa demuma fa kay ngay wax France amul lu fi indi tur bi waaw kañ lañ dem France def émission sax ñu France mais foofu amul garab nag Cheikh am na garab de non garab yooyu garab yu rafet moo gën a rafet yi man kay ba ma bëggee yóbbu da nga may yóbbu Malek gi nekk fii saa yi del wax fu neex fi nag ay Malek ay Guèye ak ay bu dee garab nga bëgg man foofu garab ay rek coup d'état yooyu foofu tamit foofu bu ñu fay dem noppalu rek lañ mën def ak yóbbu garab liggéey am nga xarit Mali rek bëgg ñoo yóbbu nii doon yóbbu sax ay Dubaay ak yooyu waaye saa yi wax dëgg yàlla léegi nag ku bëgg bay rab saf sàpp nag loo ko mënal jaay oto mu jar kër mu jar parking yi mu jar te terrain yi jar conteneur yi wàcc boobu loo ko mënal bay rab saf sàpp man waaw nu ma neex laay def garab lu la neex nga def garab barki Seexul Xadiim def ma ci milliardaire testé ko kaay ñu dem ma jox la léegi nga gis xaalis bi dugg non milliardaire laa nga def dañ dem saa nii nga ma tëkk ko kun war a wax lu neex mel lu lay tëkk kon la ma fay Cheikh yaa ngi daw de déedéet jox la xaalis yaa ngi daw ba àgg ci mel luy biñ kañ dem baax na kon santal yàlla ci li nga yor waaw yal na yàlla xeb dolli amiin amiin lépp lu ci nit am yàlla na ko jëriñoo amiin amiin mais Cheikh am bayre yomb na non ñun nag ba wax la ñu ngi sant nag Tektal TV li ñu am Sénégal ñun rek a fii def émission ci biir Real de Madrid dugg ci vestiaire yi lu ñu neex ñu def presse bàyyi ñu ci ñun rek ko am di def émission ci kaw jant asamaan si ñu bàyyi ñu ci kon Tektal TV moom jàmbatunde ñi ngi sant bu baax ñi ngi gis seen ñaan ñi ngi gis seen yéene ñi ngi gis seen xalaat Tektal TV bëgg a dem concurrence yi ak ngan di maamu télé yu mag yi sëriñ bu jaar Tektal TV xool leen ko ak boo fi dul jaar rek bii jaar Tektal TV la ni ñee keneen ki bu demee fenn ci àdduna bi day ñëw di estati di wat ko àdduna bi yëpp mais ñun buñ demee nga xam dem nan bu ñëwee nga xam dem nan moo tax dajale leen budget yi indi yóbbu équipe bu Tektal yor seen gént seen xalaat seen lekk seen naan fu ne ci àdduna bi ñu waree xam-xam bayra bu saf-saf ak bitim réew ak ki kayit ku amee li ku amul kayit am ko ku dugal nationalité jot ci ku am ay liggéey yu bari te benn bu baax am ko mu gën ko ku am yu bari te ñeme coono dolli ko ku soof patron bi neex patron bi ku sénégalais bi jiite tubaab bi foofu tubaab yi duñ ko mënal dara jërëjëf Cheikh dama ñëw yomb loolu yàlla mën na ko waaye li nga war a njëkk def mooy nga fexe ba yow sa bopp nga yëg ne da nga am liberté da nga neex saf-saf wóor la ne yow nit ñi dañ lay bëgg muy feeñ ci seen bët wóor la ne patron bi bu lay nuyu day xaw a jóg ci fauteuil bi mu toog kon yow ma la dégg mosul leer la ne yow ni nga soofee de mosul am de man di ma soofee mosuma ko dégg mosoo ko dégg man est-ce que soof naa non soof ba dëgg yàlla mosuma ko dégg non moo tax ma ne la mën nañ ko wax ci biti nag non ku koy wax kay da lay tooñ sax yow ok ku bëgg sëñ Abdou Lahad ku mu soof rek yaa soof ku bëgg sëñ Abdou Lahad tamit dëgg ci moom ku mu soof yaa soof Cheikh nit boo dee wut bayre na nga fexe ba wut loo xamante ne daf lay aar bayre bu saf sàpp tamit waaw bayre du dem moom kese xam-xam du dem moom kese wërsëg du dem moom kese da nga ciy génne sarax da nga ciy dimbali say mbokk da nga ciy def lu baax da nga yéene nit ñi jàmm waaye da nga ciy def ngir sa bopp nit kuy laaj ay kayit moom mu xool dem seeti ne dafay laaj ay kayit
mu gis ne saa su ne am na loo xam moo koy gàllankoor war na xam ki ne nit ki muus mooy ki xam saraxam xam garabam da ngay xam sa sarax xam sa garab boo xamee sa sarax bu gàllankoor yi jotee nga defal ko sa bopp sa kër mën nga bañ Thierno Moussa bañ a dem Thierno Moussa boo xamee sa garab boo ñëwee Thierno bu génnee bu dul sa garab nga ne ko du bii nga ma joxoon daaw du bii nga am na ñoo xam loolu la ñuy wax sama garab bi ma joxoon daaw bi nga ma joxoon daaw léegi nag boo ubbeekoo buntu wërsëg bi day ubbeeku relation yi day yokku wërsëg bi day ñëw lépp nag mi ngi nekk ci sunu borom yàlla du ku ñuy ñaan di ko forcer du ku ñuy fëgg du koo xamante ne da nga koy wax ne li ma waxoon waa ji mi ngi ñëw de mais doo am ay problème ak waa bitim réew ci yóbbante GP yeeg transfert beeg yooyu ñu surtout ñu téyul ñeeg yooyu xam nga man biñ fi taxawee ba léegi déggoo mu wuyu téléphone déedéet léegi ñu def 2 heures de temps waaw bi ñu gisee ak léegi wallaay déggoo ma wuyu téléphone léegi nag su ma paree mën naa fekk junniy message am yoo xamante ne dañu ko teg alaaji ak Seydina Seydina day bind nasaraan 77 day bind nasaraan da ngay am CP nga ne diw la ñu yóbbul la fa garab yi li ci des mooy garab bu àggagul kenn mënu ci dara garab yi tag poste mënuñu ci dara dañ la koy yóbbantewaat am na yàkkamti boo xam boo koy yàkkamte jërul ngay liggéeylu nit ñi waaw parce que am na ko fi nekkoon Espagne di wax ma ne ko kii du ko am problème mu wax moo ko nekkate ma nga ci digg àll ba façon yi moo tax di dal tuuti baax na daal ci nit ñi. ba bi nga ma jotee rek ma envoyé waat la message. moom tegul 2 jours ci même jour bi la ne lay jot na garab bi. garab bi nekk ci yoon mënuñ ci dara. bu tardé parce que mënuñ ci dara nekk en ligne. WhatsApp bi toujours 24 heures sur 24 ñi ngi wuyu ñi ngi répondre man rek maa ci yéex téléphone. te yow xam nga ci dara dañuy liggéey da nga may woo doo ma jot. waaw billahi. te léeg-léeg nga woo ma ci loo xamante ne sama njëriñ la. te du ma la jot. doo ma jot dafal nangam dafal nangam. léeg-léeg comme émission bii nga bëgg ñu tourner ko pour yéen nit ñi. nga koy def te yàlla rek tax. mën nga toog sa kër nga ne nañ ko fa defee. defee ko fa. léeg-léeg mu jafe parce que ñaari at yaa ngi bëgg ñu def émission bi mënuñu ko def. mënuñoo génn ma bëgg di génn wane lu baax rek. voilà feesal lu baax wala foofu mooy problème li ci des mooy nit ñi. fi sabilillah duñu ay yàlla. doo yàlla nan leen sant ay borom xam-xam lañ. xam-xam boobu yàlla moo ñu ko jox te it yaakaaruñu mu jël ko mu jël ñu la ñu gën a yaakaar. yàlla na yéex. jël bi la ñu gën a yaakaar ak mu jël xam-xam bi. jël bi bu jotee ñu dem ànd ak moom li ci ruus ñu bàyyi ko fi xale yi. diggante bi amul lenn lu ñu mun a def lu dul yëfi nit. yëfi nit dañuy sonn noppalu dañuy nekk ci liggéey dañuy nekk ci voyage comme ni ngeen koy nekkee dañuy am bés boo xam ne mënuñoo liggéey man day am bés boo xam ne mënu ma liggéey. wala 5 jours yoo xam ne du ma ko liggéey mënu ma ko liggéey. li tax mënu ma ko liggéey du lu may justifié wu nit. loolu sama mbiru bopp la mbiru bopp la. lu personnel képp ku yàkkamti bokkuma ci. mais loo tële pour koo xam ne ku koy. bëri na kay li ma tële du jeex. ah mënoo ci lim dara. non li ma tële bëri na. moo dee xool tey li ma tële est-ce que ëpp li ma mën. mënu ma faj yom. mënu ma faj cancer. yom ak tële lu leen wutale kon. yom nit ki da koy judduwaale. ok. yaa ngi dégg. mënu ma faj bët. su dégg ma ne damay faj bët. mënu ma faj lafañ. mënu ma faj ab làgge. mënu ma faj muuma mënu ma faj gaana. mënu ma faj ku tëx mën nga lim ay extra ay. mais ku ñàkk moom mënu ma tere ki nit dee am na ñoo xamante sax mënu ma leen tere ñàkk. parce que yàlla mooy bind. mais ku ñàkk moom mën nga ci dara laa bëgg a wax. ne am na koo xamante ne dafa war a ñàkk loolu la ko yàlla bindee. amul te tarbiwu ba am. yàlla nañ yàlla buñ ci bokk. amiin ñaan du ko jëriñ. foog nit ñi xam loolu. ñëppay bay du mais du ñëppay am nawet. macha allah léegi waxtu bi tam looy tàggoo du tàggatoo koy sant ak gërëm madame Sow ak ñëpp. maa ngi gërëm ñi ñuy seetaan. waaw di leen baalu àq bu ñu juumee nit mooy juum. waaye lépp lu ñu leen wax lu ñu maîtriser lu ñu mën la. di sant sama sëriñ Cheikh Khady Bam sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. mooy suma wasila. mooy sama buntu ci sëriñ Touba. mooy koo xamante ne mooy sama njëkk jébbal mooy sama mujj jébbal dootuma jébbal-waat. incha allah taala. di sant it sama maam. Cheikh Mouhamadou Aïssata Ba xalifa Guet-Ardo maa ngi koy sant bu baax ci yëg bi ci boole bi ak ci wóolu bi ak ci jàppale bi kilifa bi imam maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér di sant xalifa Medina Baye bi nga xamante ne may nañu opportunité ñu ñëw ñu siyaare ko mu ñaanal ñu waaye ñu dugg ci bërëbu Maulana Cheikh Ibrahim ñu ñaan fa yàlla ñu jox ñu kaamil li nga xam ne jullit boo ko jox wàccoo nga ak moom ñu ngi lay ziar di lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér di nuyu sunu kilifa sunu xarit sunu lépp koo xamante ne moo ñu tànnal boppam yónni nit mu ne nañ ko jëlil muy Cheikh Mouhamadou Kara Noreyni bi nga xamante ne
njëriñ kese la. njëriñ kese la yàlla na fi yàgg biñ ko xamee ba léegi yokkute rek lañ ci gis. ci wàll yëpp Mbacke Balla yal na yàlla guddal sa fan. wéral say cër. musal la ci cat. njëriñu Sénégal nga. Sénégal amul la lay njëriñ mais yow amal nga leen njëriñ. jërëjëf Cheikh maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm. di ñaanal ñëpp jàmm. amiin yal na yàlla def jàmm. di nuyu waa Bayax di leen ziar di leen wax ne jàppale beeg. féete beeg lépp gis nañ ko président Macky Sall. non président Macky Sall boo ko nuyoo du ko dégg. du ko dégg déedéet. daa bàyyi seetaan Tektal. non seetaan Tektal ñoo ko bàyyee seetaan. waaw Tektal ñun ñoo seetaanul Macky Sall. yéen a seetaanul Macky Sall waaw ñu seetaanuñu Macky Sall de. fii politicien amul benn politicien bu ñu fi àndal. suñu liggéey ban ñu fekk kenn. du opposant du président du keneen. ñun sénégalais lañ àndal. 100%. waaw. jaajëf nuyu nañ ñëpp président Macky Sall Sonko Youssou Ndour Bougane Gueye Dany ku baax Idriss Seck yéen ñëpp daal ànd leen doon wenn say pour defar Sénégal mu baax a baax a baax. jaajëfal tamit sëñ Abdou Samad Mbacké son bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak ko wér di ku baax tamit ak doomam sëñ Mouhamed Mbacké ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ñu yàgg fi te wér di bëgg Serigne Touba trop di jaajëfal tamit sëñ Abo Mbacké Mourtada di ku baax tamit moom it di jàng xasida rek sell nga ñu ñaanal bu baax a baax kontaan nañ ci yow bu baax a baax jaajëfal nañ tamit Sadio Mané simmi sa 10 bi joxe ko Modric simmi sa 10 bi joxe ko Neymar simmi sa 10 bi joxe ko AA10 mooy Amir Abo numéro 10 ca Dubaï maa ngi nuyu presse dégg nga ko waaw maa ngi koy nuyu Amir Abo 10 borom oto yu nice xool oto bi moom lañ bind Abo Amir ñu ngi lay siyaar de ku baax Kab Fall ñu ngi lay siyaar ñun waaye Dubaï fi nekk bu ñuy dox Dubaï sax duñ laal suuf ndax oto yi ni dawal moom la Cristiano di dawal noonu façon yooyu gërëm nañ Amir Abo Sadio Mané si ma leen 10 yi waaye te bàyyi koog 10 bi ndax 10 bi day 10 ci yéen ci kilo oyof ku fi sol 10 nag bon ramasse la boo joxe carte d'identité du la ci génne jaajëfal nañ Ousseynou Ly Allemagne Dieynaba Diabaté Allemagne Mami d'enfant France Pande Fall France waaye sama xarit pël yi maa ngi leen di fàtte de ñi sant Sow fàtte naa ñu petit Sow Tektal nuyu nañ ñëpp daal ak Penda xaritu petit kon Tektal ngeen doon am Thierno Moussa Sow yoon bu mujj ma dox leen ci biir émission bi numéro Thierno Moussa Sow numéro yi am na WhatsApp boo ko jotul tamit di nga jot ay ndawam te ndawam yi nga jot lépp dina leer bu baax a baax Thierno Moussa Sow 77 872 84 84 77 872 84 84 beneen bi 77 641 12 81 77 641 12 81 beneen bi 77 602 01 01 602 nag boo koy wax ku déggul daaj day metti te mu def 620 602 nga defaat 01 01 602 01 01 Alaaji Sow ngay jot boo ko jotul di nga jot Thierno Moussa Sow ak waa këram ak yëpp koo ci jot rek liggéey bi benn la nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp di jaajëfal équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade nekk ci bu Casamance xar matt nekk ci Petit Sow nekk ci Gawsu Sow Baye Massamba Diop nekk ci Mame Thierno Badiane ca xaar yàlla soxna May Diop ci réalisation bi Tektal TV ngeen abonné bés rouge bés cloche bi émission bu ñëw ngeen am ko domaine bii dañ ko miine téye ko ba mu dëgër France 24 sax yabuñu ci bu nu neexee ni Messi ak Cristiano di fooyee ci bal bi noonu la ni fooyee ci def émission xewal dikk noonu la nga dëkk jaajëf jërëjëf